ñi waroon a jubale réew mi ñoo mujj di xuloo kon ku réew mi yaakaar mu jubale leen ñu waroon a bennale réew mi ñoo mujj di beenoo kon ñan ñooy bennale réew mi man de li ma xam ci histoire u Sénégal bi mu amee ba léegi mësuma yëg lu bennale réew mi te jógee ci politiciens yi musta am loolu du seen rôle wallaay mënuñu ko sax nañ liggéey rek nañ jël moyens yi réew mi liggéey ci réew mi xeex ak ñàkk ak néew dooleek injustice ak waaw kay waaw waaye jàmmale jàmm ñi benn la ñépp am na ñeneen ñoom nekk seen mission ñu dul ay politiciens li ëpp ci politiciens yi poste moo leen gën a yitteel ci nit ñi que nit ñi nekk benn loolu mooy dëgg moo tax seen rôle na nekk liggéey ñu ut ñoo xam ne am nañu profilu amuñu benn intérêt ci nit wutuñu mbooloo wutuñu dara conscientiser sénégalais yi ci nan la ñuy def ba dépasser yenn débat yu suufi yi ñu nekk di saaganteeka xasanteeka def lu kenn xamul xam ne da ngay dem ba xam ne kenn xalaatatul yàlla maanaam léegi dafa mel ni wax ci nit amul pen daal ci yàlla maanaam après dara du la ci fekk dafa mel ni ñëpp am nañ permission wax lu la neex ci nit sëñ bi yàlla am na de àllaaxira am na de wax ci doro góor diis na de mais léegi permission la daanaka du dara mais loolu jaamukatu yàlla da koy ragal waaw bu la ko dara jaral ndax fii àddina lépp day jeex parce que poste yii nii sëñ bi lu éphémère la pouvoir du dara te damay ragal ñu mujj di jaamu pouvoir du dara lu éphémère la loo xam ne bu ñu la koy jox dañu naan la 5 ans lañ la may 5 ans jeex na yow bañ ko tuddee rek la jeex kaay ñu jox la Sénégal yépp waaye juróomi at lañ la koy jox yow loolu looy jéem jaru ko waxoon naa la fii keroog loo yor ci àddina lu mu neex neex bu sa fàttaliku dëggoo laa wax de boo xalaatee dee mu dëggu ci yow mbir ma dootu la saf ndax sa bët bi li mu war a tege mooy lii day bés bu ma koy ñàkk lan lay dese bu ma koy ñàkk lan lay dese fexe am nit bu mel ni Omar ibnul Abdul Aziz nga xam ne dafa démystifier pouvoir mësul gëm ne pouvoir lu am la toujours di xool digganteem ak yàlla mës nañ ko wax ne ko da ngay xam ne président nga ndax woyafam da ngay xam ne amir nga bokk woyafam amir nga da nga war di xool bu baax li ngay lekk te xoolal li ngay lekk ñu wax lu wóorul dama mu dangereux lii pour nga lekk ko wóorul mais bala nga koo lekk keneen a koy lekk ba pare léegi bu kooku deewee nag yow ñu sàmmal la sa bakkan yow ci jooy nga war a dëkk jooy ba demee ba yàlla may la cëru yow sa bakkan ñëpp d'accord nañ ci bu danger ñëwee bala nga caa yegg bàyyil ñu tayle bakkanu jàmbur ba pare war nga xalaat man lan laa defal yàlla bañ war man di ma weccee bu danger amee ñu exposer bakkanu jàmbur ba pare su jàllee ma doog a dem ñu ne ko bul lekkati te defuñ nangam ak nangam booy duggati fii ñu def nangam mu yuuxu waat ne leen wallahi alladi laa ilaha illa huwa maa ngi leen di waatal ci yàlla su dee am na lenn lu ma ragal ci àddina man di ko tiit lu dul bis bu may taxaw ci kanamu yàlla mu di ma laajaat lii ma yoroon loolu yàlla na ma faat loolu yàlla na ma faat ku ko xam àddina sinon dañ lay tabaxal ab xërëm ci sa kanam foog ngay wéet ak yàlla teg ko ne won ko ne ko taxumaa jug danga maa dab te balaa ëllëg dama la fay bëgg a bàyyi dem sama yoon maanaam poste bi foog nga xamal ko ne ko yow taxumaa jóg man dama doon dem ci yàlla yow da nga maa dab parce que musuma laa gént te bés dina ñëw ma taxalikook yow te damay bëgg bu ñuy taxalikoo mu fekk man maa la dépassé man mais yow doo ma dépassé ñu bàyyi ci xel bu baax te am na ñoo xam ne sax yoruñu poste yu rëy rëyaan yooyu yu yemamaay la rek yoo xam ne li ñëpp di def li ñuy def yàlla rek moo am pouvoir kese waaye poste yu ndaw ndawaan yii ñuy xëccoo fii ba nit ñi di ci eenante di ci noonante di ci tamante dëmm
di ci sax liggéeyante di ci yàqante ay der di ci def alal joo xam ne da nga yéemu ci yàlla mais ci yow koo xam ne mën nga xëy suba génn àddina ba ko fi ñu war a xool li nga doon def lan la mbokk yi nañu bàyyi xel yàlla allaaxira am na de allaaxira am na de bàmmeel li lu diis la